mu ne sëñ bi doon na waxtaan ci njëlbeenu suratul ahsaab mu ne bi yàlla ne yonante bi ittaqillaha wala tuti'il kafirin wal munafiqin da ko bëgg wax ne ko lila yàlla dugal te mooy ragal yàlla topp ko sax ci da bul ci génn mukk mukk lila yàlla tere lu yàgg-yàgg bul ca dugg mukk mukk yonante bi ragal na yàlla ba noppi kon da koy digal mu gën caa sax lay digal mu di ko def te bañ a bàyyi lay tere mu di ko sori bañ koo jege te mu ne ko bu la ñi weddi yóbbaale mukk ci seenu weddi bu la ñi naafiq itam yóbbaale seenu naafiq mu ne nag ñi weddi moom Abu Jahlin moo doon seen kilifa naafiq yi nekkoon Madina yonent bi fekk leen fa it ku ñu wax Abdullah ibnu Ubay moo doon seen kilifa di seen jiit bi yonent bi nekkee Màkka nag yàlla waxanteeg moom ne ko wool nit ñëpp ñu gëm ma te topp ma yonent bi ak ña ko gëm maase ci dégg ndigal ak wéye ndigal te nangu ñoo gees lu may yàlla seen boroom bañ saxee ca loolee nag daa dëpp yéefari mujj xajoo tuñu leen mooy nanguwuñ yonente beek ñi gëm nekk ñoom ca Màkka ñu daal leen di génne yonente bi gàddaay mook ña mën a gàddaay ci ñi ko gëm dem Madina ba ñëw Madina ñu fekk fa nag naafiq yooyee nga xam ne Abdullah ibn Ubay mooy seen kilifa mu ne nag bi yonente bi gàddaayee ñëw Madina te yàlla bëgg a àtte digganteem ak yéefari Màkka yi dafa dogal yéefari Màkka yi génn yonente bi génn Madina ànd ak i gaayam ñu tase foofee ca Badar yàlla toroxal ñu boole yéefari bon yooyu ñu rey ay medd yu sobewu sànni leen ca bënnu teen nga foofee ñu daldi bokk ci waa sawara naro rëcc rek noonee di jooy ak rëcc rek di wéy ba faawu jullit ñi dellu si Madina ànd ak mucc ànd ak jàmm ànd ak ngañaay lu rëy rëy ñu am ngërëmul yàlla boole koog alal jay nangoo ca yéefar yooyee kon yàlla àtte diggante ñi ko gëm mu yonante be ci gaayam àtte na leen nag ñi nga xam ne ñoo ko doon weddi di ko mooy sëñ bi nag ne li yàlla ne moom day mooy aji xam lépp umpalewul dara te lu ne mu xamee ko nam doone te it mbir mu ne da koy teg fa mu war a tegu ndax ne bi ne al-alim mooy koo xam ne leen lu ne xam na ko ba àgg ci dayo ba bu ne al-hakim mooy koo xam ne lu mbir yi nuroo ak luñ jaxasoo du tax mu lëntale ca daraak moroom te mu ne boo dee jàng laay ji mu ne inna allaha kaana aliman hakiman day nur ne dañ ne yàlla nekkoon na di aji xam te aji teg bi fa mu war a tegu mel na koo nekkoon te nekkatu ko mu ne loolu daa wuuteeg li nga dégg arab bi daa ko waxee naa kaana zaydun qaa'iman ne sayid nekkoon na di aji taxaw bu ne sayid nekkoon na di aji taxaw sayid ba mu juddoogut booba taxawutoon te bu xësee faatu itam du taxawati mooy du nekk di jëmm ju taxaw yàlla nag moom buñ ne inna allaha kaana aliman hakiman mbaalu ko nuru te dangay jublu yàlla mësta deñ ca melo yooyu ñu wax te du ca deñ mukk xam ne kon inna allaha kaana aliman hakiman
yàlla melowoo gi melowoo xam ba ca dayo ba ak xariñ di teg mbir fa mu war a tegu ba faw loolu yaari meloom la yoo xam ne amuñu fu ñu dale woon amuñu fu ñu yem yàlla ci boppam dalewul fenn du yem fenn ay meloom it noonu amuñu fu ñu tàmbalee amuñu fu ñu yem kon yàlla day sax di xaliim sax di xakiim moom la nekkoon te moom la nekk fii mu nekk te moom la wéy di ko nekk faaw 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 mu ne nag li yàlla daaneele inna allaha kaana xaliiman xakiiman melal boppam ci xam ba ca dayo ba ak xereñ di teg mbir faaw fa mu war a tegu feeñ na ci ni mu def génne yonante bee ki gaayam génne yéefar yeeg seeni gaay ñu tase ca Badar lay xewee foofa medd yooyee te mooy yéefar yi daanoo ca barab boobee ca Badar ne bu ko yàlla defutoon xanaa bàyyi yonante bi fekk si leen ca Màkka lay xewee fa kon medd yu sobe yooyu muy yéefar yooyu ñu rey daañu sobeel Màkka mu sell mu tedd moomu ba tey bu fekkoon ne yàlla daa bàyyi yéefar yi fekk si yonante bi ci Madina mu def nii mu def ñooñu rey ci yéefar yi ñu rey leen foofee ci Madina kon medd yu sobe yooyu daañu sobeel Madina mu ne waaye gis nga xamul yàlla geeg xereñam gi mu dajale leen foofee ca Badar lay xewee foofa Makka ak Madina dara lu leen di salteel dara lu leen di taqal laalu leen ñu nekk di ñaari dëkk ñu yàlla màggal yu yàlla teral yu yàlla leeral yu yàlla musal